bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. mbokk yi maa ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziyaar dellusi nañ ci jataay yi nga xam ne moom lañ doon def ci jamono yi ci mbirum kii nga xam ne moom la ñuy tudde oustaz Omar Sall. waaw Omar Sall moomu defoon nañ juróom-benni jataay ci moom ci juróom-benni wax yoo xam ne yëpp benn amu ci. léegi nag bu tay bi moom dañ koy koo sàkkale ci dernière sortie bi nga xam ne moom la mujj def ndax def na sortie date bi mu ko def mooy le 4 novembre 2016 kon démb la. moom oustaz Omar Sall wax ci lu bari waaye nag dégg nañ ci ne kon moom ndeketal lañ ko doon wax naan Omar Sall al-Kazzab yemul ci lool moom yemul ci lool waaye dafa boole itam nekk ab jëwkat parce que li nga xamante ni moom lañ dégg ci waxam te danaa leen ko tegal léegi loolu kuy jëw rekk moo koy def ndax jépp wax joo xam ne yow wax nga ko te reconnaître nga ne wax nga ko ba pare nga wëlbati ko wane ne bëggoo mu tasaarewoo ko te bëggoo woon mu tasaaroo itam loolu su boobaa dañuy jàpp ne kon dafa doon jëw. kon ñu déglu bu baax a baax li nga xam ne moom la Omar Sall wax. ba ma nekkee ci tool bi ba léegi kenn ci nit ñi mënumaa jam benn tuuma ci lu ma wax wala nu ma waxee xanaa tey damay waxee noo xamante ne da nga ciy ragal yow. te loolu ahlu sunna yi ko moom ndax jamono bii ñoom ñoo gën a ragal seen ragal moo tax daawa bii di nelaw waaye li ma wax bu ñu vérifié ci xutba yi may def conférence yi rihla yi lépp maa ngi wax li may wax te teg ko ci manhaj bu leer mani audio yi ñi ko teg ay nit ñoo ko teg ngir bëgg ma mettre en mal ak société bi ndax li may wax arrangé wu leen moo tax ñu jël audio yi li ci gën a doy waar nag dugg ci Facebook jël samay photo wala image yu ma am ñu def ko mu bees ñu bind ci suuf titre ko titre bu ñaaw ay Omar Sall taakal ay tudd leen fekk jubluwuñ ci dara lu dul yàq te wallahi du man maa ko dugaluma ko sama site dugaluñ ko publié wu. mbokk yi Omar Sall giñ na ci yàlla ne dugalut vidéo yi dugalut son yi publié wu ko te itam ab sitam dugalu ko kon ma ngay seetal deram ci wàllu dugal gi. kon lañ cay déggee kon mooy Omar Sall wax ji ba mu koy wax bëgguloon mu tasaaroo. ñu dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la tekkee lan li nga xamante moo di jëw. saxaaba ba dafa jàkkaarloog yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko mal riba lan mooy jëw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko zikruka axaaka bi ma yakrah mooy nga tudd sa mbokkum jullit ci di wax ci moom ab ci di wax ci deram loo xam ne moom bu ko déggoon du ko neex zikruka axaaka bi ma yakrah te fekk nag loolu ci ak fàddoom la waaw nga xamante ni maanaam néegu fi daal nga koy tudd di wax ci moom loo xamante ni moom déggu ko waaye bu ko déggoon mu naqari ko yonent bi alayhi salaatu wasallam ne ko loolu mooy jëw. saxaaba ne ko waaw bu fekkee ne maanaam li ngay wax nag dafa nekk ci sama mbokk moomu su boobaa yonent bi alayhi salaatu wasallam daal koy tontu ne ko loolu mooy booba nga ko jëw maanaam bu fekkee ne maanaam la ngay wax ca sa mbokk moomu day lu nekk ca moom booba nga ko jëw waaye su fekkee ne nekku ci nag su boobaa buxtaan la te buxtaan moo gën a garaw jëw te Omar Sall loolu la def. kon Omar Sall boole na jëw ak buxtaan ndax
ku dégg waxam yi te seetantal da nga xam xel ne kii lam doon wax kon da doon jëw man dafa toogoon fi béréb jàpp ne yëf yi wax yi du tasaaroo dëgg la xëy na enregistrement bi moom yëg na ko moom waaye nag jàppoon na ne du tasaaroo moo tax mu toog gaa yi wër ko muy xotti ko rek lu ne mu di ko wax mbokk yi kon kii mi ngi bëgg a feeñ parce que dañ doon wax ne Omar Sall fenkat bi waaye war nañ cee boole ne Omar Sall jëwkat bi parce que day jëw ndax lépp loo xam ne yow yaa ngi koy wax te bëggoo mu siiw na la leer ne loolu boo ko yëgee boo ko yëgut boo ko nangoo ak boo ko nangu jëw la nit ku ci nekk lépp looy wax looy comme moom day fëgg dënnam di wane ne maanaam mi ngi dund sunna mbokk yi ku dund sunna lépp loo rusut sa kanam borom waroo ko rus ci nit ñi lépp loo xam ne boo nekkee sa biirum néeg wala sa biirub saal ñu wër la di nga di ko wax loola war ngaa mën a génn ci biti nga wax dégg nga amul lu ñuy secret ginnaaw nee na day daxaw day woote ci sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon wërtoon am benn problème ngir génne ko ginnaaw génne na ko ci aw làmmiñam nag ba pare di wane ne maanaam du moom moo ko génne su boobaa day tekk rek ne moom ci boppam ab jëwkat la ab jëwkat nag wax dëgg yàlla xam nga gis nga sunna sëñ bi dafa doy waar yow naka ngay wax ne da ngay topp sunna te say wax yu bari ay fen naka ngay waxee ne da ngay topp sunna te fekk yow ab jëwkat nga li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci jëw alquran wax ne alquran dafa wax ci suratul xujuraat sunu borom tabaraka wa taala daal di wax ne ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam faatu mu daal di jëlu paakaam dem ba ca mbokkam ma xool kenn gisu ko mu dagg ca yàpp yaramu mbokkam mooma di ko lekk ndax kenn ci yéen bëgg na ko waaye ñëpp ne déedéet mu ne yonent bi alayhi salaam xamal leen nag ne leen jëw nag moo gën a garaaw lekk sa mbokkum jullit kon mbokk yi nañ delloo seen xel yi xam ne sunna du ay waxi kese sunna du da ngay fëgg sa dënn mënoo fee taxaw ne da ngay dund sunna te yow da ngay fen damay dund sunna te yow foo toll yaa ngi jëw sa mbokki jullit yi kooku sëñ bi xam nga ne amul benn solo. beneen bi mooy mi ngi garmbaasu di gaaruwaale jox ñu aw tur maanaam nit ñi nga xamante ni ñooy dal ci kawam ngir fenam yu rëy yi mu fen te nekkul loo xamante ni nekkul loo xam ne luñ ko sosal la lu mu def la ñëpp teg seen bët waaw ku yabu mën nga bu la neexee nga dégluwaat son yi nga xam ne tontu nañ ko waaye yi nga xam ne itam moom waxal na ko boppam su boobaa danañ xam ne kon li ñuy def ñun kas fu subuhaat lañ koy tuddee waaye du jaagi ne sosal ko la ndax lépp luñ ko waxal rek mooma kon Omar Sall wëlbatiku nag jamaan ñu jeneen tuuma mooy tudde ñu ahlul ahwa mooy ahlul ahwa bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo topp seen bànneexu bakkan rek moom la ñuy jaam te ku ne xam na ne bokk na ci sax li nit ki di jël def ko yàlla mooy bànneex afara ayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu yàlla ne am na ñoo xam ne seen bànneex lañ jël def ko yàlla dégg nga xam ne kon moom la ñuy jaam lu leen seen bànneex joxañ rek ñu topp ko donte loolu ak mooy yàlla la waaw kon loolu la ñu askanelawaat muy weneen saaga boo xamante ni maanaam ñëw na dollikuwaat ci saaga yi nga xamante ni moom la saaga woon bu njëkk kon ñu déglu ko. lan moo tax ma ne yëngaluma mooy ala kulli xaal bi àdduna day dox ba léegi ahlul ahwa dañuy bëgg toujours jaamaarloo ahlu sunna mbokk yi ñan ñuy ahlu sunna man hum ahlu sunna mooy koo xamante ni say wax li ci ëpp ay fen la nit ku bokk sunnit
sunnit dana fen yonent bi alayhi salaatu salaam dafa jëlale ngay nekk ku topp sunnaam waaye nee na jullit kese koo xamante ni jullit la dafa gëm yàlla rek nee na du fen kii fen ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ak gëmul yàlla wala ba ngëmam matul ki nga xamante ni gëmam matul ngëmam am na lu ci sikk ci wax yonent bi alayhi salaatu salaam kooku nan lay mën a nekk su nit ki nga xamante ni weesoogut fu muy jëwee wax nañ ko léegi jëw na jëwkat la parce que lépp loo wax te bëgguma mënoo ko waxaat ci kanamu ka nga xamante ni moom nga doon waxal su boobaa jëw dañ koy jàpp rawate nag mu doon loo xam ne ku ko dé ka nga koy wax bu ko déggee mu naqari kon ab jëwkat su nit du jëw su nit du wax lu ko wóor su nit du fen te Omar Sall dana fen dana jëw dana itam wax loo xam ne léeru ko kon mbokk yi ñu xam ne sunu nit nekkul ci aw làmmiñ ay jëf la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dañu maa yebal ngir ma mottali li nga xam ne moom mooy jikko yi nga xam ne yu tedd la tarafet moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi kon su nit mooy nit koo xam ne fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegoon tànkam day teg tànkam ci aqida ci li nga xamante ni moom mooy nam daan pratiquer nga pratiquer noonu diine waaye lam takkaayoo woon ci ay jikko yu baax itam nga yor ko waaye waxi kese man may sunnit te yow li yàllay digle lu ci bari yaa ngi koy sàggane waaye li yàllay tere lu ci bari yaa ngi cee dem te yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne sax li nga xamante ni maa ngi leen koy digal lu ngeen ci mën def leen ko fa'tu minhu mastata'tum la wax amaa yi ñuy tere mu dafa wax na nañ ko baax li muy tere nee na nañ ko baax li yàllay tere ak li muy tere lépp nañ ko baax amul mastata'tum dañ koy baax kon nit ki nga xamante ni maanaam dafa bëgg wane ne day dund sunna na maanu njëkk waaye nit koo xam ne am na jikko yu nekk ci yow yoo xam ne jikko yooyu ci boppam bu fekkoon ne tase woon nga ak muhaddisuuna yi ñi nga xam ne ñoo daan càmbar xaddis bu ñu xoolee sa mbir yow dootuñ la doyloo dañ lay boole ci daxay fi kooku mënu nekk sunnit du waxe kese du làmmiñ wu rëy waaye sunnit day doon koo xam ne day ragal yàlla di wax lu ko wóor te itam du tooñ ndax bëgg a dimbali sam ngir wërta tax ngay fenal nit ki li nga wax ne dëgg alxaq dëgg maanaam soxloo woowul ñuy fen ngir dimbali ko waaw la imaamu Subki doon wax nag di wax ci almusabbiha ak almujassima nee na ñoom yaraw na al kasb li nusrati mastabihim bokk na ci seen melokaan mooy ñoom gis nañ ne sax nit ki war naa mën a fen ngir dimbali li nga xam ne mooy mastab dëgg nag jër lool lépp loo xam ne ka koy dimbali ak di ko yëkkati jaral na ko muy fen rek xamal ne loolu baatil la bu fekkee ne dëgg nga wax du jar ngay fenal kenn waxal rek li nga xam ne moom moo waaye wax loo xam ne gone yi ndaw yi nga xam ne daanaka dañuy soog a dal sax xam nañ ne ay fen la loolu xam nga ne lu mat a wattandiku la kon fii la ñu yemale xalqa tey bi in uridu ila islah mastartu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh